bay ragal jàkkaarloog borom xam-xam yi nekk foofu waaye nag da di aw yoon yaa koy fekk ci aw ca waaye du yoon waaye ñëw fekk ci la nga aw ci moom loolu mooy bu bëggee xam yaay fekk borom xam-xam ba laaj ko waaye du moom mooy ñëw di la wax ci wasami atu dégg naa dina cheikh ci sëriñ ba Adama Sall te mooy Adama Sall di fataxil saadi ci fata saad ga wa sukkoonil laami ak sukkoon laam ga fata saad gi mooy saad gi maas ko sa sukkoon laam gi mooy nga def ko àll dafa bëgg wax nga def Adama Sall te bañ nga def sill wala lu ko nuru wax wate moom min aqdamil muridina mi ngi bokk ci gën jaa yàggi taalibe yi di cheikh yi ñeel sëriñ ba wax wate moom jolo fi yun ko jug jolof la aslan ci cosaan dégg naa ko yax kii muy nettali ne ànd aaxira barawati naka aju mujj ab bataaxel katabaxa ba bind na ko a cheikhu sëriñ bi mujiban mbir mu muy aju tontu lil amiri ñeel dammeel ba fii talabaatihi ca sàkkoom ya xamalaxaa yóbbu woon na ko huwa moom ax ni maa ngi jublu a cheikha sëriñ boobu Adama te mooy Adama Sall ilal amiri jëm ci dammeel ba kataba bindoon na fii xaa ci moom a cheikhu sëriñ ba lii ngay bëgg a dégg sëñ Mad Lamin ne digg naa ci sëñ Adama Sall mu bokk ci waa Jolof te bokk ci ñi gën a yàgg ak sëriñ bi ci taalibe yi nee na am bataaxal yi mu xam sëñ bi mujj koo bind Lat Joor ci mbir moomu te nga xam ne moom moo ko yóbbu woon moom Adama Sall nee na li la ca sëñ ba bind na ca biir ne xaala wax na Muhammadu bnu Maslamata ku ñuy wax Muhammadu bnu Maslama radiyallahu taala anhu ne alxaalimu aji xam xalaa baabi sultaani ci buntu buur kat dubaa bi mi ngi mel ne weñ xalal xadirati ci kaw ay xayta xalal xadirati sëñ ba da caa bind ne ko kilifa gu baax gu ñuy wax Muhammadu bnu Maslama nee na day boroom xam-xam buy taxaw ci buntu buur day mel ne weñ wu tong ci kaw ay xayta wan ko ne ko daal loolu tax na jomb damaa taxaw ci kanam buuru àdduna man fa dafa te jiñ al amiru buur ba te mooy Lat Joor mooy damel bi rek al kitaabu bataaxel ba ilal qaadi jëme ko ci al qaadi ja ba jaxate kala waxoote moom al mufti mooy aju ubbee ja al jalilu ci aju màgg falam maa qara'aha ba mu ko jàngee a'lana feeñal na bi istirjaahi ci wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mooy inna lillahi wa inna ilayhi raji'un qaala wax al amiru damel bi ne ko maada qaala ana lu wax qaala wax al qaadi ma jaxate ne ko lam yaani ko jubluwu la innama yaani nii naka dama jublu anaaman qaala wax al amiru dameel bi ne ko billaahi maa ngi lay jéptaan ci yàlla rek illaa maa qulta ndare nga wax li mu wax qaala wax al qaadi ne ko moom de nee na al aalimu xalaa baabi sultaani kat zubaabi xalal xadirati qaala wax al amiru dameel bi ne ko waxuwa moom kat ashaddu moo gën a tar xale ci man idraaka bi mu la gisee zubaaban ngay weñ war a aanite mu gis ma may la nga xam ne temps la mën nga ko xam maanaam bi bataaxel bi agsee dañ koy jox Lat Joor jox ko alqaadi ma jaxate kala ne ko jàng ko fekk xam nga alqaadi moom mooy kilifa gi waxal ne loolee dagan na muy jaam yaa alal ji yëpp dara sikku ci lépp dagan na waaye naka ko alqaadi jàng rek ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un adduna ngay tukki de Lat Joor ne ko lu wax xanaa li wax dafa rëy lool mu ne ko li wax dëree ni waaye waxu la man mi lay wax waxu la yow Lat Joor man lay wax Lat Joor ne ko waxal rek mu ne ko li wax rëy ni mu ne ko waxal rek lu mu wax rek moom daal wax ma ko rek ma dégg ma jaxati ne ko moom di daa wax ne kilifa gu màgg gu ñu wax Muhammadul Maslama nee na boroom xam-xam buy taxaw ci buntu buurub àdduna day mel ne weñ mu tong ci kaw ay xayta Lat Joor ne ko yow da nga ne yow lay wax waaye yow yaa ma tane ndax yow la jàppee weñ wi waaye man ak ku mel ne man muy buur daa mel ne nun la jàppee la ca des te mooy xayta ya walakin waaye ayyuhal qaadi yow aji àtte ji maanaam yow qaadi ma jaxate kala maa tara analoo gis fi amrihi ci mbiram qaala wax alqaadi ne ko aradanaa gis an yutraka bu dee fi ko bàyyi li anna mughalabatahu ngir naka jéem a bërinteeg moom maanaam jéem a notonteeg moom xarar la maanaam lu wóor a di la fa man xalabahu ku ko not yekkoon dana nekk min a'lal aalina di bokk ci gën jaa kawe way kawe ñi wa man xalabahu waaye koo xam not na ko foofu moom ci boppam nag yekkoon kon day nekk rek min asfali saafilin di bokk ci gën jaa suufe yi way suufe ñi
wa ma arahu te gisuma ko illa ghaliban ndare muy aji not ndare muy aji gañe. Lat Joor dane sëriñ ma jaxate waaw loo defe ne daal moo tane ci Ahmadu Bamba moomu nun ko war a def. ma jaxate ne ko man li ma gën a yaakaar mooy bàyyi ko fi rek bañ a joteeg moom dara. bëreeg moom wóorut ndax ku bëreeg moom daan ko da nga am jaloore joo xam ne kenn mësu koo am waaye kum daaneel tam da nga daanu jël boo xam ne kenn mësu koo daanu te doo jógati mukk te yaakaar naa ne ku bëreeg moom itam moo lay daan. moo tax xaala wax al amiru buur ba ne ko sadaqta dëggal nga ayyuhal qaadi yow al qaadi fala rubbama yajidu ba amaana bu fekkee azzaarihu aji bay ji fii bustaanihi ca toolam ba buqxatan ab pàkk laa talinu boobu du nooy li xaadisin ñeel aji bay wala tumbit te du saxal la ñeel ko zarxan bay. xaala wax alqaadi ne ko naxam waaw. xaala wax al amiru buur ba ne ko fal naraxoo nan ko gis rek tilkal buqxata muy boobale pàkk fii bale dinaaj sunu dëkk bi xaada bile fan xataxati dog bi daalika ci loolee ab tala bu sàkku ga wan xasaxati murigu alkar bu njàqare la walhamdu cant ga lillaahi ñel na yàlla. Lat Joor dane ko waaw wax nga dëgg de wala fi de nee nañu déeg ab janj teewut a góob sa tool. ma jaxati ne ko waaw loolu de yaakaar naa ne moo gën. Lat Joor ne ko waaw nan ko jàpp rek muy janj boobee nga xam ne danga koy bàyyi fa sab tool noonu doo ko jege doo ko laal su ko defee rek du la tee góob sab tool te du la yàqal dara. noonu daal luñ mujj def nee na foofee nag la ko Lat Joor bàyyee woo mbaa lu koy nuru mel na mbir ma jeex na yemul foofu dëgg nag waaye nett li bi ci topp dana gën a leeral loolu. xikaayatun li ab nettali la taaniyatun bi aj ñaareel ab taraf boobu moo gën a yéemu waaye arabu te moo gën a tumranke wax yette moom mutafarrixatun aji bànqaasoo la min haadihi ci bile. dalaa nett li léegi mu ne la beneen nett léegi nii boo xam ne ma nga soqi ko ca bee te moo gën a yéemu moo gën a doy waar. wa dalika loolee mooy ànn amral xikaayati naka mbirum nett li ba al ula ba jëkk lam man xataxa ba mu dogee bi dalikal kitaabi ci boobale bataaxel wanta faate dàqu bi ci moom alxitaabu yaraange ga xadaa dogal na allahu yàlla an boo xam ne saafara tukki na al amiru dameel bi wa qaadihi ak attekatam boobu muy ma jaxate muy wa qaadihi ak attekatam ba dalika boobee fii baadi gayabaatihi ci lenn ci ay génnam maanaam lenn ci ay tukkeem daal ay dem-demaanam yu ndaw yooyu le wana sarate mu wàcc fii xariyatin ci ab dëkk qurba mansili cheikh yi fu jege ci kër sëriñ ba. falam ma samiha ba déggee a cheikhu sëriñ ba bi ànd alqaadi ci naka alqaadi maaxaw ànd naag moom fasiha gaaw na fasiha day fi di tiit waaye gaaw la ci jublu li salaami jëm ci nuyu xalal qaadi ci alqaadi silatan ngir ak jokk lexoo ñeel ko li am rey ni ngir yaari mbir moo ottaba rey ni duñu xalam. nee na bi nga xamee ne nag mbir ma giifoon na ca noonu nga déggoon ci nett li bu njëkk ba gannaaw bi nag Lat Joor dafa jóg ànd ak ma jaxate ñuy dem seen dem yu ndaw yooyu le ñu dem nag ba wàcc ci dëkk boo xam dafa jege kër sëriñ bi sëñ bi déggee ne Lat Jooram ci dëkk boobu te alqaadi ma jaxate kala mi ngi ànd ak moom mu daal di wax ne kon naa gaaw kat nuyu alqaadi ma jaxate ndax am na yaari mbir yoo xam ne war naa tax ma farlu ci fu mu nekk ma dem nuyu ko. ahaduhuma kenn ci ñoom ñaar mooy ànd alqaadi ya nag alqaadi cheikhuhu sëriñam la kama taalamu nit nga xamee ne ànd na man naka koo xam ne àllama ko jàngal na la xarafan aw xaraf waaxidan wudu wenn fa huwa moom mawlaaka sa kilifa ngaa jàngit kama taalamu nit nga xamee ne inna man naka ka nga xam ne àllama ko jàngal na la xarafan aw xaraf waaxidan wudu wenn fa huwa mawlaaka man ngaa jàng kama taalamu anna man ngaa jàng kama taalamu inna. wataani ñaareel bi mooy ànd alqaadi naka alqaadi ma jaxate kala xalilun xarit la wa xabibun te soppele woon li waalidihi ñeel waajuram fa wajaba te war a xale ci moom li daalik ngir loolu birruhoo ak defalam lu baax wasilatuhu ak jokkam te wa inna min abarril birri naka bokk na ci gën jaarafeti toppug waajur
an yasila bu jokkee arrajulu waaji ahla wuddi abihi ñooñ cofeelu baayam aw kama xaala mbaa boog nam ko waxee fil xadis ci hadiis ba sëñ bi dane alxaadi war naa koo nuyu ji fu man di nekk ndax mel ne rek sama sëriñ la ndax ku la xamal wenn araf rek sa kilifa ñaareel bi it wala la xarit la woon ci sama waajur te hadiis ba nee na bokk na ci topp sa waajur wa gannaaw bu génnee àdduna képp koo xam ne rek xam nga ne wala la woon ngay jéem a yeesal loolee doxoon seen diggante mook sa waajur ngay topp loola di ko toppatoo ko jokk ngir yàlla ak sàmmonteeg ak sa waajur joojee falamma waafaahuma bu mu leen dikkalee ñoom ñaar nag jaali say ni mbir mu ñu aju toog xalaa firaasin ci ko ab lal sallama nuyu na alayhima ñoom ñaar salaama ihtiraamin nuyóob ormal wa jalasate mu toog xalab turaabi ci suuf wala mu yetta te dëggut xalal bisaati ca tappi ba sax yene ba mu dikkee nag fekk Lat Joor ak alxaadi ma jaxate ñu toog ci lal da leen nuyu ànd ak ormal leen ànd ak teraanga waaye moom daa toog fi suuf nanguwut sax dëgg ci lañu lal foofee muy ab tappi mbaa basang ndax rek li mbokk ci yëf yi ak nguur mbaa yooyu nanguwut te jege dara ci lu mel noonu tànkam sax nanguwut mu joggi ci loolu tuma la bi si topp mu sax xalilan tuuti maanaam topp mu toog ab diir wa sarraxa te mu wéral lil qaadi ñal al qaadi ne ko innama ataytu naka dikk naa rek li salaam ngir nuyu xale ko ci yow faqat dong bi sëñ bi ne tekk as ndiir nag mu ne al qaadi yow kat yaa ma tax a jóg damaa ñëw rek ngir nuyu si la waaye loolu dong ma yëkkati kat wala ma sarraxa ba mu wéralee loolu nag fàttu na xelu na al amiru buur bi ne àndahoo naka moom innama sarraxa naka wóoral na li mu wóoral rafa ngir yëkkati lil ihaami ñeel defeloo ga kay laa yetta waxama ngir mu bañ a defee man ka nga xam ne laa ya'lamu du xam ne ànd na it yaanahoo naka ak dikkam li salaami ñeel na nuyu xalal amiri ci dameel bi wa musaalamatihi ak juboonteeg moom muy marloonteeg moom fa xëy xaata te loolu sore na jombante na ñene boo gisee sëñ bi wax ma jaxati ne ko yow kat yaa ma tax a jóg damaa ñëw ngir nuyu si la rek day bañ ku xamul defe ne daa ñëw bëgg a juboonteeg Lat Joor di ko nuyoo ko tuubala ko jàmmoonteeg moom mel ne daa bëgg a doxal diggante moom weneen doxalin wu yees wu bokkut ak la doxoon seen diggante loolu lay bañ ku xamul daal di jàpp loolu tumal tafat topp gestu al amiru dameel ba ilal qaadi jëm ci al qaadi ma jaxate wa qaala mu ne ko yem baxi dana yell danaa ñeel nu an nu kallimahu nu waqanteeg moom fi amrinaa ci sunu mbir ma zaalika moomee id naqada ba mu firee al fatwa ubbeega wa xaawal naa te sàkk woon nanu al ijtimaa daje bii ak moom falam yaxsul te amutoon wal aana léegi nag xada xasala am na Lat Joor dane al qaadi nun di sëñ bi moom bu yàgg ba tey noonu ko bëggoon a gis ca mbir moomee wax jaag moom ndax yéen da ngeen waxoon ne ñooñee sañes na leen jàpp ay jaam alal ja itam ak màng la sañes na ko jëfandikoo te moom nag mu tebbi woon seen wax joojee booba tey nu bëgg a taseeg moom nag wax jeeg moom ba xam daal loolu mu wax fu mu ko teg fa qaala wax alqaadi ne na xam waaw anaaman xultu waxoon naa ne inna rajula naka waaja iddaxaa woote woon na an nuboo at ak yonante wa xaaraba te mu xarante xalaa dalika ci loolee fa ubbi xata dagana leef damu foo deretam wa akuluma ak lekk la nga xam ne xunima màngeef na ko minhu ci moom wastirqaaku man ak jaamuloo képp koo xam ne usira jàppeef na ko mim man ci képp koo xam ne ma xaw ànd naag moom qaadi ne waaw man day maa waxan ne Ahmad Seexu Ba daa woote yonante kon nag buñ xaranteeg moom day mel ne ab yëfër lañ xaranteel tur deretam moom tur dereti yëfër la alal jañ nangoo ca moom it ak màng rek la kuñ jàpp ca moom it sañ koo def jaam man de maa waxan loolu naka mu wax loolu nag wa sakkarte mu noppi fa sakkatat te noppi it aljamaaxatu mbooloo ma zamanan ab diir maanaam bi ma jaxati waxil la ne pat mbooloo mi itam ne pat ab diir kenn waxul dara fa xaala wax a cheikhu sëriñ bi lil qaadi ñal qaadi ne ko hal takallamta ndax wax nga li ujibaka ngir ma tontu la dong xaala mu ne ko naxam waaw maa takallamtu waxuma illa li tujiba nii dara ngir nga tontu ma xaala mu ne ko waxad azinta tey digal nga lii ñeel ma fil jawaabi ci tontu li xaala wax alqaadi ne ko naxam waaw xad azintu digal naa laka ñeel la fil jawaabi ci tontu li maanaam bi ma jaxate ne pat ab diir mbooloo mi ne pat ab diir sëñ bi daa jekki-jekki ne qaadi waaw loolu nga wax bëgg ma tontu laa tax nga wax ko
ma jaxate ne ko waaw bëgg nga tontu ma dong nga tax ma wax li ma wax sëñ bi ne ko te may nga may ma tontu la ma jaxate ne ko waaw may naa la nga tontu ma xaala wax acheikhu sëriñ bi ne ko fa man ana kan yashhadu mooy seere la ka ñeel la bi annahu ji naka moom iddaha woote woon an nuboo at ak yonante xaala alqaadi ma jaxate ne ko ahlu kajoor waa kajoor xaala wax acheikhu sëriñ bi ne ko ahlu kajoor waa kajoor a'daa'uhu ay noonam lañu wa xusamaa'uhu tey way xuluum wa muhaaribuhu tey way xarenteem ak moom ataqbalu ndax da nga nangu shahaadatuhum seen seere fii ci moom xaala alqaadi ne laa déedéet walakin waaye ahlu Samba Sadio waa Samba Sadio kay ëllësina ña nga xam ne waqaxat xewoon na xindahum fa ñoom alwaqixatu xew-xewu xare ba xaala wax a cheikhu sëriñ bi ne ko ahlu Samba Sadio waa Samba Sadio kat atathum dikkal na leen al ahzaabu kuréel ya min al sharqi bàyyi ko ci penku wa min al garbi ak ci soowu wa waqaxat te xew al fitnatu fitna ja xindahum fa ñoom waxum te ñoom laa yashkuroon duñ yëg dara xamuñ ca dara fa maa yudrihim anul leen di yëgal anul leen di xamal bi daawaa ca woote ga muy kalaame ga wal muddahi ak aji woote ja muy aji kalaame ja wal muddaha alayhi ak añ kalaame ci kawam bi ma jaxate ne sëriñ bi dama bëgg rek kay nga tontu moom moo ma tax a wax sëñ bi rek koo njëkk a laaj ne ko waaw li nga wax ni moom Ahmad Seexu Ba da doon woote ak yonante seere soo ko sukkandikoo ma jaxate ne ko waa Kajoor a ko wax sëñ bi ne ko ah waa Kajoor kat dañ di ay noonam booy bëtiku di xarenteeg moom ndax jàpp nga ne ab noon mën naa seere ab noon ndax loolu yoon nangu na ko te loolu moom ñëpp xam na ne yoon da koy gàntu nit lu mu baax baax ci yoon bu xasee noonu kenn rek du nangu mu seere seen seere suy teg musiba kookee nga xam ne moom la noonoon teel ma jaxate ne ko waaw waaye kon boog waa Samba Sadio wax nañ ko ñoom ñi nga xam ne ca ñoom la xare ba xewee woon sëñ bi ne ko ah waa Samba Sadio kat xamuñ ca dara dañoo jekki-jekki gis rek kuréel yi nga xam ne ñooy xeex bàyyi ko ci wet gu nekk xeex ba daal di soqi rek waaye ñoom xamuñ ca dara fii mu nekk xamuñu ñi xeex ñan lañu ak lan moo leen jotale ba tax ñuy xeex fa sakkatet noppi alqaadi aji àtte ja wa sakkat muy ma jaxate muy alqaadi wa sakkatet te noppi aljamaahatu mbooloo ma xunay xatan as ndiir su ma xaal topp wax a cheikhu sëriñ bi alqaadi te mooy alqaadi ma jaxate ne ko ayyuhal waladu yow sunu doom ji daal dalal naa ko doon nan la tegtal xalal maliki ci buur bi muy yàlla fa sabaqtanaa te jiitu nganu fii ci moom fa xani an maa ngi ndokkeel ak ndokkeel la ka ñeel la suma xani an topp maa ngi dellu ndokkeel ak ndokkeel fa add xanaa te ñu mokk ñoom ñaar muy Lat Joor ak alqaadi muy ma jaxate loxoo ñeel sëriñ bi wa saala maaxu te ñu juboonteeg moom fan ka sufate muriku alxubaaru pënd ba su ma waddaxahuma topp tàggu leen a cheikhu sëriñ ba wa saara te mu dox mooy te mu dem xanaa bi sëñ bi waxee lii ma jaxate ne pat ab diir mbooloo mi ne pat as ndiir kenn waxul dara gannaaw bi ma jaxate ne sëñ bi yow daal da ngay sun doom joo xam ne maag sa baay dan la doon jéem a yóbbu ci yàlla far nga nu jiitu fa yàlla ba noppi kon nag maa ngi lay ndokkeel di la delluy ndokkeel noone daal la ma jaxate ak Lat Joor batigu nangul sëñ bi xam ne moo nekk ci dëgg juboonteeg moom mbir ma daal di yem foofa sëñ bi tàggu ñoom daal di dem wala maakaana ba mu nekkee nag kadalika naka noonee in xatax dog na bii ak moom asubulu yoon ya illa illallaahi ndara jëm ci yàlla taxalaa kawe na id ngir utiya dikkaleef na ko min jihatil fujjaari ci wàlluk saay-saay sa wal abraari ak ñu baax ña fatalaate mu jàng xaleyhim ci ñoom li su borom ne wa ufawwidu maa ngi féetali amri sama mbir illallaahi jëm ci yàlla inna allah naka yàlla basirun aji gis la bil xibaadi ci jaam ñi wallahu te yàlla yaalamu dana xam al mufsida aji yàq ja dana ko xàmmee minal muslihi ci aji defar ja nee na bi sëñ bi tolloo fii nag daa mujj amatul kenn daanaka ci doomi soxna yi mbaa buur yi ko ci xam ne seen diggante rataxati na xam ne kon daal léegi yàlla rek moom la féeteloon naka jekk te saye boo mu gën a féeteeg moom ndax bu dee ñu baax ñi
muy doomi soxna yi as gi seen mbooloo as fekk si ko tax na ñu noonu ko añaane ko bu dee ceddo itam gis nga wan gi leen wan gannaaw nangul leen dara li nuru ci li ab sëriñ nangul ab ceddo boole ci itam seen nit ñëw di jëblu ci moom ba tey loolu tax na ceddo itam wan ko gannaaw mel ne kon daal léegi ku koy jàppale lu weesu taalib yi nga xam ne ñoo ñëw féeteeg moom jox ko seen bopp ànd ak moom ngir yàlla mooy haasihi lii quwatu cheikh yi mooy kattanu sëriñ bi waxas mu akuk dogoom sëñ bi moom loole da ko yokk ak gëm gën ko yokk ak dëgër wan gi ko ñëpp wan gannaaw da ko gën a yokk ak dëgër gën koo yokk ak dogu dongo yi nag amat talaamisatu daal dongo yi foofu ñoom aqwa ñoo gën a dëgër wa asamu te ñoo gën a dogu it yuqaatiloona danañu xeexanteeg annaasa nit ña fii kulli madxalin ci bépp tàbbikaay wa maxarajin ak bépp génnukaay dara da nga gis almajaziba majzoob ya mooy ñi yàlla xëccal boppam minhum ci ñoom yattalihu muy yuqamtiku waahidun kenn minhum ci ñoom xalaar asi shajarati catul ak garab fa yasqutu te muy daanu bi ummir asi ak digg boppam wala yu assiru te du jeexital fii ci moom wa waahidun keneen tam yadxul day dugg fi naari ci biir sawara wa yaxruju te muy génn wa yaxruju wala yaxtariqu te du lakk wa yataxannawna te ñuy wayantoo bil xasaayid ci xasaayid ya fi andiyati naas ci penc nit ña wa madarisihim ak seeni daara muy seeni jàngukaay fa yuqaatiloonahum te ñuy xeexanteeg ñoom wala yu assiru te du jeexital daalika loolee fiihim ci ñoom wa qad duriboo dóoreef na leen wa kutifoo te yeeweef seeni loxo ci seeni gannaaw wa uxisa te jàppeef minhum ci ñoom amwaaluhum seeni alal wa uxrijoo te génneef leen min diyaarihim ci seeni kër nee na dongo itam day yàlla dimbali na leen ndax loolu metti woon na lool waaye da ngay gis ku bëgg a jàppanteeg ñoom rek ñu jàppanteeg yow ak ku mën di doon ba noppi itam yàlla feeñal ci ñoom li ñuy wax ak daanu ay jël yoo xam ne yàlla ko def ci ñoom muy leer goo xam ne leen gand ba di leen tax a def ay jëf yoo xam ne yéema lay doon da nga ci gis koo xam ne dem ba ci catu garab ga mu jekki-jekki xawi ku daanu jiital bopp bi te du ko wàññi dara nga gis ku fekk sawara mu dugg ci biir génn du lakk du ko wàññi dara bu ko defee daañu wayantoo xasiday sëriñ bi ni ki yaadal jalaali taalif yooyu sëñ bi taalifoon buñ koy wayantoo ci penc nit ñi ak seeni daara dañ leen di mere wëlbatiku di nangoo dégg sant mbàkke woo sëriñ bi mbaa yaadal jalaali muy loo xam ne sëñ bee ko taalif nanguñ koo dégg ñoom doomi soxna yi su ko defee nag dañu wëlbatiku di xeex ak taalibe yi itam xeex ngi ñoom dañ daan dóor taalibe yi ba yeewu leen dañ daan nangu seeni alal génne leen seeni kër loolu daañu ko def taalibe yi am na jamono yoo xam ne benn yi nga xam ne ñoo jotoon a jébbulu rek ci gox-goxaan yi ñoo daan demlante waaye ci des bi nangoo demlante ak ñoom ñoo daan jëlante ay soxna itam kuñ ci mayeen soxna sax boo jébbaloo ñu tas ko waaye loolu moom ba tey mel na dañu gudd dana am ba tey sax ngi am ñi sax ba jamono ji ñu jàng lii mu ne nag kullu daalika mboolem loolee fii sabili tabdidihim ci yoonu rek ak teqali seen wa tashtiti shamlihim ak tasaari seen mbooloo man ngaa jàng fakkaanate nekk fi'lul muhaanidiina jëf yi way dëngoonte ña wala fakka anna fi'lal muhaanidiina daanaka rek jëf yi way dëngoonte ñooñu siyaadatun ak yokk la lahum ñeel leen fi raxbati ci xemem nga wal iqbaali ak dëgmal ga sëriñ bi sirun muy ab secret ilahiyun bi ko jug yàlla sara boobu rayaat na min baatini cheikh yi bàyyi ko ci biir seen sëriñ ilayhim jëm ci ñoom nee na leen nit ñi doon def ñoom taalibe yi bëgg leen tasaare ak bëgg ñu bàyyi sëriñ bi rek moo taxan ñu def loolu waaye dafa mel ne li leen def da leen di yokk ñu gën a bëgg sëriñ bi gën koo xemim gën koo dëgmal loolu mel ne sëñ bi ni mel nga xam lu mbir rëy rëy da ko yokk far ak gëm ñoom itam noonu la taalibe yi meloon ci yooyu jamono li leen mën def lu leen mën def da leen di yokk ak bëgg sëñ bi wuti ko waaye dana mën leen a teqaleeg moom fakkaana nekkoon a cheikhu sëriñ bi yusabbituhum di leen dëgëral di leen saxal mooy di leen dëgëral wayu xaw yi tam yi dëgëral basairahum seeni gis ci si xol bi xam li ximamihim ci yanu seeni yitte ila ximami ashaabi rasulillahi jëm ci yittey saxaaba yonante yàlla ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam
yaqulu dara wax naa moom sëriñ bi xadd laqiya tase woon naag ashaabu rasulillahi sahaba yonante yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maa loo xam ne huwa moom ashaddu moo gën a tar id ngir xutiloo reyefoon na leen fi sabilillahi ci yoonu yàlla wa uhriqata tuureefoon dimaahum seeni deret wa suliboo te rekkeef leen amwaalahum seeni alal wa uxrijoo te génneef leen min diyaarihim ci seeni kër falam yasuddahum te dadloowu leen shay'un dara min zalika ci loolee xan matlabihim wali seen càkkuteef xataa faasoo bañu tuufu bi mat jillahi ci taggu yàlla iyaahum ñoom nee na taalibe yi suñ bi daan leen dëfal di leen gën a soññ ci ñu góorgóorlu bu baax a baax naa leen yéen de da ngeen war a xam ne saxaaba yi lañ dajoon du ngeen ko daj mukk te ñoo seeni bàyyi ci lislaam te lañ bëgg rek ngeen bëgg te ñoom day lañ dajoon du ngeen ko daj mukk ndax daañu leen rey na leen ba tàyyi pour seeni deret nangu seeni alal génne leen seeni kër yéen nag lu metti metti yéen a leen tane àggu leen ca loola bu fekkee nangu nañ seeni alal génne leen seeni kër itam ah xëy na rey ga moom ba tey àggagul ca foofa foofu fa ci ñooñu àggoon te lañ bëgg rek ngeen war a bëgg ngeen di jéem am jom ji toll ni seen jom ja mu ne leen ñooñu dañoo sax ci loolu ba suñu borom tagg leen ci alquran ba léegi ñuy jàng loolu ci alquran naa lil fuqaraa yi ñeel way ñàkk ña al muhajirina ña di way gàddaay allasina ña nga xam ne uxrijoo génneef na leen min diyaarihim tukkee ci seeni kër wa amwaalihim ak seeni alal yow bu taxoon danañu sàkku fadala ngëneel minallahi lu tukkee ci yàlla wa ridwaan ak ngërëm wa yansuroon te ñu dimbali allah yàlla wa rasulahu ak yonanteem ba daal ne ulaayika ñooñee hum ñoom as-saadiqoona ñoo di way dëggal ña ne su borom tagg na leen ne ñoom day dañoo gàddaay ndax lislaam ndax li leen di génne seeni kër ak seeni alal ñu daal di gàddaay wuy ji yàlla yonante bi ca Madina ndax bëgg rek am ngërëmul yàlla ak ngëneelam dañu taxaw temm ci dimbali diine yàlla ji ba mu taxaw mu ne ñooñee nag ñooy ña dëggal sëñ bi ne leen ama xalimtum ndax xamu leen ni anna ulaayika naka ñooñee abaakum ñooy seeni bàyyi fi diine ci diine fa xalaama ana ci lan haadal jasahu gile tiit wal mawtu te dee fi xaqikum ci seen àq xalil aji néew la sëñ bi ne leen ñooñee ñooy seeni bàyyi ci diine ñoom saxaaba yi ñooy seeni bàyyi ñooy seen royteef ci diine kon nag bu ma ci kenn saalit ma ci gis kenn jàmbatati ndax yéen li ngeen bëgg ku ci ñàkk sa bakkan sax mu jar ko te yéen àggu leen ci ñàkk ci seeni bakkan mbaa néew na ci la xadd kaana nekkoon na lëkkum di leen ñeel fi rasulillah ci yonante bi yàlla ba iswatun aw royteef xasanat muy aj rafet li ma ñeel koo xam ne kaana nekk na yarjoo di yaakaar allah yàlla wal yawma ak bésub al axira bi aju mujj nee na képp koo xam ne gëm nga ne yàlla am na bis penc am na dana fay nit ñi seen jëf kon war ngaa roy ci yonante bi ak ay gaayam roy gu rafet rafet ci muñ ak jéem a taxawal diine yàlla ji fasbiroo muñ leen wa ahsinu te ngeen rafetal ilaa man jëm ci ka nga xam ne asa a ñaawal na ilaykum jëm ci yéen mu ne dongo yi da ngeen di muñ te ku leen def lu ñaaw yéen ngeen fayee ko lu rafet ndax suñu borom nee na idfa na nga jiñe billati ca jikko ja nga xam ne qualité ba nga xam ne yow moom ahsanu moo gën a rafet fa idal la si am ci lu may ka nga xam ne bay naka nekkoon na sa diggante fa idal la si am ci lu may ka nga xam ne bay naka nekkoon na sa diggante wa bay na xoo ak digganteem xadaawatan ak noonoo ka ànd na xoo daanaka moom waliyun ab soppe la xamimun bi aji sell ak xarit wa maa yulaqaaha waaye nag deeful jox jooju jikko illa lësin dara ña nga xam ne sabaroo muñ nañu wa maa yulaqaaha te deefu ko joxit illa du xazin dara boromub cër xazimun bi aji rëy sëñ bi ne suñu borom nee na woon yonante bi lépp la waaye jëmee ci lu noona yow fayee ko lu rafet ndax kon day mujj ka nekkoon sab noon soppi ko sab xarit waaye nag loolu dafa jafe di jikko joo xam ne ku am cër bu rëy rëy te mën a muñ lool moo koy man sëñ bi ne leen fa jaxaloo def leen nus ba xuyooni ku muy lu ñu samp ci seeni bët mel na yéen a ngi jàkkaarloo moom li suñ borom ne yow ma naddoxoo bi suba dana nuwoo kulla unaasin ñëpp nit bi imaamihim ci turu seen kilifa fa idan kon laa yeesoo ukum di leen naqari rafdu man bàyyi ka nga xam ne rafadakum bàyyi na leen sëñ bi ne leen da ngeen teg ci seen kanam mel na yéen a ngi jàkkaarloog li suñ borom ne yow ma naddoxoo kulla unaasin bi imaamihim maanaam bis pencee mbooloo mu nekk te leen di woo ci turu seen kilifa
te kon bu ëllëgee yéen dongo yi ci sama tur leen di wooye ci sama tur man Ahmadou Bamba leen di wooye kon nag bu ngeen ne jàkk loolu rek bañ koo fàtte su boobaa ku leen wan gannaaw itam du leen naqari